asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi ñu leen di dalal jàmm fas yéene yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ni mu ngi des si biir réew mi rawatina si bët saalum réew mi si digg réew mi suñu demee tamit si penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku ab tàngaay nañ xool suñu naatal satellite bi nañ gis ni que nañ amay niir yi jógee géej di wàll yi di dem si biir réew mi loolu nag dina waral journée suba bi nañ amay niir yu bëri wante niir yooyu du ñu tere naaj bi génn bu baax. si prévision nag tey si guddi nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina descendi bu baax a baax si biir réew mi rawatina si digg réew mi si digg réew mi la ñuy gis ni que foofu température xaw nañ yokk bu baax a baax wante suñ demee si sow réew mi nañ gis ni que am nañ ay poche yi nga xamante ne seddaay guddi bi dina fa descendi rawatina si gox-goxaan yi nekk Fatick Mbour Dakar ba Thiès wante seddaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si Thiès moom nañ fa xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar. lu des si réew mi nag température dinañ dem ba ëpp ñaar fukki degré tàngaay bi tamit comme ni ma ko waxee woon dina des bu baax rawatina si gox-goxaan yi nekk Kaolack Kaffrine Tambacounda suñ demee tamit ba Matam foofu tàngaay guddi bi tamit dina fa descendre bu baax. suba nag si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir yi wàlli si bët gànnaar réew mi si digg réew mi wante suñ demee si bët saalum réew mi foofu naaj bi dina génn bu baax a baax. lu ñuy suñu xoolee si naatal bi nañ gis ni que température yi yokku nañ am nañ température yi nga xamante ni dina ëpp ñeent fukki degré température yooyu nag day wane ni tàngaay bi dina des si bët saalum réew mi suñu demee si digg réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku wante tamit suñu demee si penku réew mi tamit nañ gis ni que tàngaay bi foofu dina fa desandi suñu xuusee dem si wetu sow réew mi nañ gis ni que tàngaay bi tamit dina fa des wante tàngaay bi du tar comme nu mu taree si biir réew mi rawatina si Dakar foofu nañ fa gis ni que peexum géej bi dina wàññi tàngaay bi foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré juróom kon mbokk yi si tënk li ñu mën a jàpp mooy tàngaay bi dina des ba léegi si biir réew mi suñu demee si digg réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kaffrine foofu la tàngaay bi foofu la gën a tare si penku réew bi tamit suñu fa demee tamit nañ gis ni que tàngaay foofu dina fa descendi bu baax. Dakar moom comme ni mu ko waxee ngelaw géej bi nag dina waral que tàngaay bi du tar noonu yëpp foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré juróom kon mbokk yi lii la ñu amoon si ñu leen di dox dig daje ba suba.